bismillahi arrahmani irrahim wa usalli wa usallimu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki jullit yi ñu bëgg a laayante biir li nga xam ne dafa dikk ci biir aaya alquran nekk lu am solo suñ borom tabaraka wa taala di ci wax ne wa taifatun qad ahammathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljahiliya yaquluuna hal lana min al amri min shay qul inna al amra kullahu lillah. bu ko defee foofa mu nekk loo xam ne histoire la boo xam ne dafay répété wu ndax suñ borom tabaraka wa taala dafa am boo xoolee ci jamono am nañu jaaxle ci seeni mbir lool di toog xalaat ne bu ëllëgee danañ am jafe-jafe ndax dañoo am ak njaboot googu nekk njaboot gu sew wala ñoom seen situation financière demewul noonu ñuy xalaat ëllëg ndax danañ fi mën a def lu taxaw ndax duñ fi feebar seen njaboot googu nekk njaboot gu sew duñ am luñ leen yore bu ko defee ñu nekk ci ay jafe-jafe ay problème wala boog njaboot googu mën nañoo dem ba nga xam ne ñoom dañoo tële ñoom kii seen baay njaboot gi won leen gannaaw. loolu yëpp nekk loo xam ne seytaane daf koy déey nit ki di ko jax-jaxal ci xelam nga xam ne fu mu toll lam ci bëgg mooy occuper ko ba du mën a def dara nga xam ne ci yooyu xalaat yu bon yooyu rek lay xalaat. te moo ne day suñ borom tabaraka wa taala moom moo yor ëllëgu doomu aadama ndax nit ki moom ni nga xamee ne noonu nga fi ñëwee ñi nga xam ne ñooñ nga fi bàyyi wala nga yàlla jaarale seenu nekk mu jaarale ko ci yow ñooñu it ni la yàlla yoreel la leen di yore rek. yàlla moom inna allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin ndax suñ borom tabaraka wa taala moom mooy borom xéewal gi mooy xéewalee koo gis waaw mooy borom kàttan gi nga xam ne kàttan gu dëgër gu sax la. te it am na ñoo xam ne seytaane dana leen man xam ne dañuy xalaat lu nekk ba tax ñuy wuta am amin wu ñaaw léeg-léeg ñu jaar ci dugg ci mbiru façade corruption di wuruj di jéem a amee alal nu nekk di jaay lu ñuy tere wala ngay dugg ci yoo xam ne yooyu yëpp ngir ragal ëllëg. am na ci ñoo xam ne dem nañ sax ba dañuy bañ a sarxe ndax dañuy defe ne bu ñu sarxee dañuy ñàkk wala ñu génnee asaka dañuy ñàkk. yooyu yëpp jotewul ak mbir mi dara ndax zakat boo ko génnee day tax nga gën a am. waaw bu fekkee da ngaa sarxe it suñ borom daf la koy fulal loola faawu nit ki gëm ko ba jëfe ko ba gis résultat bi bu ko defee dana xam li sarax di jariñ. te njariñ li yemul foofu njariñ li gën a néew mooy loolu ci àddina la nga xam ne nag mooy la gën a mag mooy la leen suñ borom dig tabaraka wa taala. kon daal nit ñi nañ delloo si seen xel ndax te moytu nag ñi nga xam ne dañ naan dañuy waaraate wala ñuy xamle te nekk ay bukki yu sàngoo deru bëy mooy ki nga xam ne day wéet ak yow ne la alal de moom noo ko mën a amee rek baax na moom l'essentiel moom mooy nga duggaat ci say mbokk rek ñu gis la nga am alal di faj ay soxla ak yooyu waaye noo ko mën a amee baax na. te buñ demee ci pénc ma di waar nit ñi naan la nit ñi seetatuñ ni ñu amee alal ju lew ak ju kii lañ yemale nangam daa di wax yooyu dafa xaraam xool leen alal ji ñu am nangam bu boobaa xam nga ne kooka la mu wax gëmu ko. kon nit ki it bu fekkee ne dafay wax day wax te yàlla tax te seet ne moom mi nga xam ne moo digal bu bon boobu ba nit ki topp ci jàppe ko boroom xam-xam bu ko jëfee moom lu mu ci jëfe moom ci boppam ni nga xam ne addallu ala al xayri ka faa'ilihi ki nga xam ne dafa tegtale lu baax moo ki nga xam ne moo ko jëfe ñoo bokk ak pay moom noonu yi lay amee ci wisre boobu noonu lay amee bàkkaar bu fekkee ne dafa digle lu bon moom moo ciy ëppale sax ndax kooka mën naa bañ a yem ci moom bu lawee ba keneen jëfe ko moom ci boppam ma njëkk a sos loola ba nit ñi topp ko ca moom moo ciy ëppale bàkkaar. kon daal nit ñi nañu delloo si seen xel ci lu mel noonu. te ash-shaytaanu ya'idukum al-faqr wallahu ya'idukum al-faqr wal-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla.
xam nga suñ borom tabaraka wa taala dafa wuuteeg seytaane, ndax moom yàlla boo ko defee kilifa moom njéggal la lay xaare ak ngëneel fu mu toll rek nga gis mu lay jéggal. seytaane nag moom ak ñàkk rek lay digal nit ki, ñàkk rek la koy dig ak def lu bon lu ñaaw rek. yàlla nag moom da lay jéggal ba pare defal la ngëneel. kon nit ñi dañoo war a delloo seen xel bu baax te xam ne suñ borom tabaraka wa taala mooy joxe wërsëg, nekkul ne doomu aadama mooy joxe wërsëg. te nit ki tarkiis def focaliser wu, maanaam concentré wu ci li nga xamee ne mooy suñ borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy musabbib bi, te bàyyi asbaab yi mooy yi nga xam ne fa ngay jaar ngir am loola da nga ko def ndax sharia ni mu ko tege da nga sabablu, loolu kay wax nañ ko, da nga sabablu ngir nga am loolu. moom bu fekkee ne tey da ngaa mar sabablu mooy da ngay dem tànq ca kii ba jël pot bi daal di naan, wala nga daal di naan, bu ko defee dana faj sa mar. loolu taxul ñuy wax, loolu moom dañ ko war a def. waaye bu fekkee ne naan nga ba màndi, na nga am ngor amit ak cant goo xam ne da nga koy delloo suñ borom te xam ne moo la xéewale loola. loolu moom nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax. kon li nga xamee ne nag moo ciy musal nit ki mu toog xalaat yu bon yooyu di ko dikkal, ndax xalaat yu bon yooyu yëpp ci seytaane la jóge, ndax da koy bëgg a yàqal journée bañ mu def benn jëf yoo xam ne jëfi topp la, mu occupé ko ci loolu. bu ko defee di ko def loo bàkkaar, wala muy dugg di def ay wuruj ànd ak ay nit di am amin wu ñaaw, di càkkutéef goo xam ne dafay defe ne day dajale alal. bu ko defee ngir problème yooyu nga xam ne moom la ñu waxoon sànq, ngir mu fegal ko. léegi li ciy musal doomu aadama bi mooy day wàkkilu suñu borom tabaraka wa taala. léegi képp koo xam ne da nga wàkkilu ci yàlla, moom daf lay doy sëkk, moom mooy yor sa mbir, jox ko sa bopp, lim digle nga def ko, nga xool liggéey ya nga xam ne mooy li nga xam ne boo ko defee tiyaaba nga ci am, doo ci am bàkkaar, nga def loola. lépp lu dul loolu nga moytu ko, ndax nit ki li nga xamee ne dafa wax safaan ba jot ci, bu waxoon dëgg it dana ci jot. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.